sénégalais yi gis la barki démb Youssou Ndour félicité la. waaw muy lu rafet loo xamante ne Sénégal yëpp ko rafetlu sa réaction yàgg grand bi yàgg Youssou te Youssou grand la nit ku mu xool ba ne la félicitation te am na xale yu bëri yu ngi fi ñu ngi si musique prouvé nañ waxu leen félicitation lan sa réaction ak moom. waaw Youssou Ndour sama papa la mooy li mu wax rek. Kane Diallo c'est son fils. donc man doomam laa et que man référence la ci man idole la ci man. Youssou Ndour képp ku mu dem ba félicité la c'est parce que am na noo mel am na loo xam ne bon vraiment loolu mi ngi koy gis ci yow. moom nag man damay roy ci moom ci côté bépp. damay roy ci côté liggéeyam ci côté mbaaxam xam nga ci côté. voilà yi muy def ci Sénégal donc man ci loolu ci moom laay roy ci loolu parce que suñu papa la donc c'est très normal voilà relation ya nga am ak moom waaw relation papa ak doom parce que loolu la wax keroog xam nga man tamit loolu laay jëfee lépp lu may def dama koy wax parce que loolu mooy yoon mais am na ñoo xamante ne waykat yoo xamante ñi ngi koy poser seen problème mais du leen tontu du leen fësal loolu du leen siggi du leen wax dara du leen faale lan moo tax man personnellement sama bopp laa xam man moom wax dëgg yàlla Youssou Ndour ku ko xam ko ci dëgg xam ko ci liggéey xam ko ci def li mu war a def xam nga ak fi nga koy déggee fa nga ko war a déggee rek nga koy déggee donc voilà man moom ci boppam moom moo jël Kane Diallo def ko doom man tam ma def ko papa donc noonu la demee ñu gis la saa yoo defee clip ñëpp bëgg ko clip yu nice ngay def ñu gëj laa gis ay at dafa ko clip lan la waaw maa ngi def ay clip sax maa ngi def ay clip bon non soo defaloon clip xam nga yow Pape Cheikh xam nga yow géwélam nga dalay soo gisee clip suñu defee clip télé yi dañ laa bëgg dañ lay kii wala non maa ngi ci sax maa ngi def ay clip clip yaa ngi daw gis nga def clip non clip yaa ngi daw yow xanaa doo seetaan télé single yi gën nañ man bokk naa ci artistes yoo xam ne li ñuy dawal seen i clip je pense que ñu bëri sax dañuy naan mais. non dégg naa deux rek la parce que fa ngay liggéeyee. non mais tamit jaaxal na la nga mën a di way ba pare di liggéey si 2S. waa liggéey rek bon xam nga ñun liggéey lañu xam. loolu la ñuy yaree. donc ñun dañuy liggéey rek. yaa ngi 2S ba tey. waaw maa ngi 2S ba tey waaw. yaa ngi 2S non dégg naa arrêté. Mbaye maa ngi 2S ba tey. waaw léegi sa carrière maa ngi 2S ba tey.